ne tey dama ko njett moo fi représenté Mame Ousmane Samb. ndax moo fi représenté Mame Ousmane Samb. représenté fi Koskas. représenté fi waa Koskas. représenté fédération des jeunesse de la jeunesse Tidiane. représenté fi fédération de la jeunesse Tidiane. waaye représenté fi boppam. waaye tamit représenté fi boppam. ci ñun la bokk. ne ci ñun la bokk. ñun tamit suñu xarit. ne ñoo ngi nuyu tamit suñu xarit. di Serigne Dieng. bu baax a baax. bu jëmee ya gànket. ñoom ñoo sos lii. ne ñoom ñoo sos lii. ñoom ñoo moom lii. dem ak barki démb seen taxawaay la. ren itam. seeti nañ leen. ñu taxaw si taxawaay gu mat sëkk. yal na yàlla dëgëral leen amin. ne suñ ko nuyoo rek nuyu nañu suñu baay ma Demba Thiam. mais mboolem daayira mutahabina fillahi Serigne Aline Sall safiyatu si dugg nañ ci biir. association liggéeyal Mame Maodo gis naa leen. ñoom daam waa yëmbali teew nañu. ne suñu yaay yu baax yee nag ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu waa section jàmmalay Adja Fagay Dieng jiite ko unité bi suñu yaay soxna Zeynabu Diop jiite ko kenn du ko gis waaye liggéey gi muy liggéey yàlla dong la ko seede def na ak moom tournée ci Parcelles Assainies ci wére di yaramam yal na yàlla dëgëral la amin. association internationale njabootu Serigne Babacar Sy ne teew nañu fi. waa xayri wal baraka bu meer Njéeme Njaay teew nañ fi. defe naa ñii ñoo fi nekkoon. ñoom ñoo présider réunion bi. ne assemblée bi nag lu gàtt la. mooy waxtaan ci journée de prière bi. di le 9 ak le 10 juin. ne journée de prière jàmmalaay. waaye diggante bi mu am gàllankoor. mooy circonstance bi réew mi di doxe ci wàllu manifestation. te képp kuy nit am ci part de responsabilité war a jël sa matuwaay ci ni mu gën a rafete waaye ci kaw charte ñun njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick dañoo tënku ne duñu déglu ku dul suñu kilifa te bëgg nañu suñu njaboot ñu mel na ñun ne bu ñu dugg ci parparlo bu ñu dugg ci wàllu liy folklore ku ne am nga foo féete ne teewuñu kenn waaye respectel charte kër Cheikh Seydi El Hadji Malick ñun nag suñuy kilifa seen waaw mooy suñu waaw xooluñu lu neex njaboot luy doxal kër gi ak tariqa bi loolu la ñuy xool kon nag nañu ànd dellu di nekk taalibe ne faruma fenn nag je serai toujours du côté de la population mais par excellence déglu suñu kilifa loolu mooy taalibe Cheikh rôlam ci askan kooku dama koy lancé ñëpp ñu dégg ñëpp ñoo ngi ne tekk dëkk boo xam nag kilifa bi wax ñu saaga la waaye bàyyi ñu wax la sa pàqu maam soo noppee
ne farata pire la ba gis li dal sa xel ndax ña ngay waxal say njaboot la opposition waru cee am kon nag nañu ànd nekk benn di compatir nag Chérif Gueye bi nekk ci daayira bi ne Chérif Gueye bi nekk ci daayira bi magam ne magam ne dafa génn àddina barki démb parce que lacrymogène ndax lacrymogène moom la nooy yàlla dogal def lu muy def yàlla na ko yàlla yërëm ne ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax kooku perte la ci ñun ñëpp ku ci nekk am na lu la metti ndax ku ci nekk am nga lu la metti boo sañoon Sénégal ne du demee nii jàmm rek la ñuy ñaan ne suñuy amee nag ne nañu déglu mag te ñaan te tey te kenn xamul ce que demain sera fait balaa lenn lu ci am nañuy déglu suñuy kilifa ñun loolu la ñu xam teewul nag ñiy compatir li ñuy compatir ak askan ne ñoo ngi sant yàlla ci loolu loolu nag su ma ko waxee ñépp laa waxal man damay teel a dégager sama responsabilité lii mooy sama position te nii laa ko gisee nii la ko suñu mag ñi daan defee nañu déglu nañu tey nañu toog te réglé lii daal mooy sama kàddu nuyu naa ñëpp ñu jublu ci journée de prière bi ne dañu wax ni démb sëriñ maam Ahmedine mi ne El Hadji Bari daayira bi dañu jàppoon fii ba aljuma moo ñu dese activité yi ne reculé wuñu ci benn nañ ko war a maintenir nañ koy préparer lu ko raw lañ koy préparer ci journée de prière bi ndax journée Serigne Babacar Sy la te moom lañ ko tudde ndax sama turandoo xam nañ ci mayam lépp loo ko tudde réaction ba cay am day fekk moom moo ko tànn kon nag su amee ne adhésion la su ko yàlla repoussé adhésion la ñun lu ñu war a def ñoo ngi koy def ci la ñu gën a nekk suñu yaay yu baax yee toog ñooñu ci jiitu barki démb ba léegi ne sous pression laa nekkoon waaye ba ñu teewee ubbi journée de prière bi ànd ak seeni ay doom ñu woote tey gis ñu ñu soxla woon ñépp teew pour ñu ñëw fekkee li kooku xam naa ni kii sama gannaaw daawul woon reetaan démb ak tey waaye tey moom reena ndax dafay dalal xelam muy sëriñ maam Ahmedine Sall mi man tamit day dalal sama xel te loolu lu jar a bàyyi xel ñun nag jàmmalaay yàlla moo def at bu jot heure boo organisé lu ñu toll dañuy ñëw tafu ci wetam dina ñëw tafu ci wetam ne daaw centenaire bi la woon ren lii la yàlla moo ñuy natt suñu pas-pas fan la toll te fii ak nag kilifa yi joxuñu ndigal journée de prière bi dina am ci kattanu yàlla insha allahu rabbi ñoom kese la ñuy dégg ñoom dong la ñuy dégg loolu la ñu gëm ci la ñu fas yéene dee ci dekk ci moo waral ñu woote tey assemblée ñu góorgóorlu nag
ne suñu gisee ren yaatu woon waaye gën na yaatu instance yi fi nekk yépp ñoo fi nekkoon ak góor gi démb ak barki démb ren ñu boole leen ci lépp ngir mu gën a yaatu pour wax leen ne jàmmalaay bii du jàmmalaayu maam Ahmedine jàmmalaay ñépp la ñun ñépp a ko bokk dañ leen ci jiitu rek waaye taxawaay bi au secteur yi taxaw li ko tàmbalee ci suñu télé yi ñoom Wilane TV ñoom Habiba TV ak ñi nekk ci seen njaboot ñépp bàyyiwuñu boobu ba léegi ñoo ngi dimbali ci communication instance yépp la même chose li war a mën a tax nag information bi jàll mooy ñu booster communication yi te démb rek maa ngi ciy waxtaan ak Abdourahmane te mu ngi ciy taxaw taxawaay bu rëy moom dama ko sonal rek te yàlla tax nag sama force la te sama xarit la noonu la demee ci ñoom Cheikh Talla ñoom oustaz Babacar ñoom Moustapha Mbeng ak seeni ay rek noonu la demee ci waa daayira bi kon nag Serigne Mame Ahmed lii laa doon ubbee te defe naa ni information bi jàll ñun organisé wu mbooloo bi feesal tant bi organisé wu ngir yeesal tant bi dañoo organiser ndax mission la ndax liggéeyu kër gi la mag ñi teg ko suñu loxo su baaxee ñoom la bu yàqoo ñoom la xam nañ nu ñuy tojee seen bopp janax ne puus rek la ñuy def ci mbir bi ne li dalal sama xel nag li dalal sama xel mooy kañ ko tuddee muy cheikhul khalifa cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu ne mooy borom journée bi te moom lañ ko tuddee ne maa ngi koy ñaan samba mën na kanamam waaye itami mën na gannaaw yàlla na intervenir ci lii incha allah ndax bésam la ay sataatam ñoo ko taxawal ak seen mbokki taalibe yépp yàlla na intervenir yàlla na Sénégal am jàmm amit ne su amee jàmm ñépp féex ne njiitu réew yi tam ak leader yi yàlla na leen yàlla delloo seen xel ak seen sago ba xam ni ay nit la ñu yilif ay nit la ñuy jiite yàlla leen yàlla delloo kàddu yi lii kese la woon ne gaa yaa ngi déglu instance yu fi nekk dinañu déglu instance yu fi nekk suñu pare Mame Ahmedine jël ak suñu baay El Hadji Omar Sarr ne waa mairie bi teew nañu ne monsieur le maire moo ngi nii toog di Mame Ousmane Fall ñëw ci turu maire Issa Laye Samb démb rek ñoo nekkoon fële ci fiñ koy defee mu jël disposition yépp démb dama ko tooñ ne ko waa sa kër nag doo ko ubbi mu ne ko duma ko ubbi de caabi bi laa lay jox foo bëgg rek duggal jàppee na boppam njaboot yal na yàlla dëgëral ko amin waa unité 25 teew nañu fi ne ñëw nañu léegi ni fa tabarakallahu suñu yaay yi itam daluwaay dinañ ci delluwaat léegi ne dinañ ci delluwaat léegi ak mbana yi
comme niñ ko daan defee at bu jot ne su naree xat ñu def ko en ligne ndax ñoom ñëpp a ngi ci groupe daayira bi loolu moo nekkoon kàddu yi bëggoon naa ñu arrêté depuis 30 minutes ngir ndax ñëpp mën a dellu ñee ñaanaat yàlla jàmm am ci réew mi ñu bañ a am benn jafe-jafe ñëpp mën a dox seen occupation ci jàmm ak salaam bi jaaxi seydil wujud kontaan nañ ci taxawaay bi ndax yéen a taxaw moo tax ñu mën a àggali mën a doxal te lépp yéen la yal nañu yàlla may ñu dugg ci bismillah te mottali ak suñu sago imam Omar Sarr dañ lay jox kàddu gi bëgg nañ ngeen jënd itam ci Lacoste ni ko waa daayira bi defee ngeen jënd ko pour ñu mën a suqali kees bi ne kontaan nañu bu baax taxawaay suñu wayjur yi yal na leen yàlla sàmm amin ne pensi yi ak liggéeyu jumaa ji fekk parewul ñun suñu poste du lot nañu fexe rek ba kenn bañ ci ëppale jàmmalaay kon nag loolu nag taxawaay la te yaakaar nañ ko ci yéen incha allah di gën a yokkaat taxawaay ci bés bi nga xam ni suñu bésu bopp la le 11 juin bii di ñëw la ñuy tàmbaliwaat juin déwén taxawaat incha allah ni ñu taxawee ci le 10 ak le 9 bii di ñëw bu le 10 jàllee rek ñu tàggaat fas yéene waat jëm ci bu déwén loolu nag la koy wone la koy firndeel mooy taxawaay te seen taxawaay rafet na lool yàlla daal xam naa ni ñi mu sédd sëñ Alioune Sall mooy ñi mu ko war a sédd te séddu na waaye nag wa saabiquuna ulaayika al muqarrabuun ñi jiitu mooy ñi jiitu waaye ñooñu mooy ñi gën a jegeñ kon ngeen gën a góorgóorlu bu baax gën a jàpp gën a téye pas-pas yi itam gën a dëgër ñu ngi sant bu baax a baax soxna Zeynab Cissé di ko ñaanal yàlla mu defal ko cat moom ak njaboot gi lépp luy taxawaay bu sëñ Alioune Sall waroon taxaw moom daf ko boole ak bosam taxaw ko fa tabaarakallaahu ci njaboot gi yàlla nañ ko yàlla fayal lii xale yi def bés bu jot ci kër gi di def ay réunion di waxtaan ba 3 heures du matin 4 heures du matin ñu soog a dellu xëy suba war a liggéeyi ñii xëy suba war a jàngi pas-pas la bu du woon pas-pas bu ñu fi toogee ba 10 heures ci guddi mën nañ ñaanalante ku nekk dellu wax say itte waaye alhamdulilah dañuy wane rek ni le 9 bés la ci bés yi waaye le 10 bés la buy feddali bés yi kon ñun ñëpp kenn ku ne da ngay jàpp rek ni le 9 lu koy jagal man la le 10 suy taxaw mu baax man la bu kenn ku nekk jàppee noonu day yomb lool ci ñun te itam dana oyof toy ñu ngi gërëm nag bu baax moom Ahmadine Sall ba démb am na réunion bu amoon ci école bi ci conseil des quartiers wax dëgg yàlla ay kàddoom yi mu mujj yëkkati foofu moo ndar képp kàddu ya waaye fa tabarakallahu moo indi solution ca lañ doon waxtaane noonu nag la ko woy juróom doon defee waaye fa tabarakallahu moom tamit mi ngi jaar ci woowa yoon jërëjëf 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 kon ñu def ñaan gi ñaanal monsieur le maire ak yéeneem yu rëy muy Seydina Issa ak ñi ànd ak moom di ko jàppale rawatina suñu doomu ndey ji monsieur le maire Ousmane Fall lépp lu cité Diamalaye soxla ak cité poste bu ko déggee lépp lu mu ci mën dana ko def